responsable yi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar bu Koumpentoum ginnaaw bi ñu amee ndam ba jël El Hadj Ibrahima Ndiaye ak Tening Diao def leen député tabb leen fële ci pencum ndaw réew ma fi mu ne nag ruggi nañu seeni jaaj ba jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ñu daal di xool yan pexe la ñuy def ba indi ci saafara. mën a satisfaire population bi yenn déplacement yi nga xam ne ñu ngi koy def à chaque fois di dem Tamba wala Kaffrine ñu mën koo amal fii ci Koumpentoum mais hôpital niveau 2 boobu suñ ko amalee Koumpentoum yaakaar naa ne arrondissement yi ñu ngi xaar ñu créé fa ay centre de santé plus jéem a élargi poste de santé yi ñu gën a yaatu ci àll bi. ministre bi yor wér-gu-yaram ñëw taxaw El Hadj Ibrahima Ndiaye yëkkati loxo jóg taxaw bécc jafe-jafe yi nga xamante ni moom la département Koumpentoum am ci taabal ja wax mu dégg ko bii ministre bi yor ndox dafay noonu ki yor santé def noonu ki yor emploi def noonu donc El Hadj Ibrahima Ndiaye loolu mooy sa mission ñu ngi lay ñaanal yàlla mission bi set. bokk na ci mbébétu askan wi yeewoo ci département bu Koumpentoum cadre yi nga xam ne ñooy yeewoo foofule ñu daal di leen jàppale ñu am ay ndombol tànk. mooy son excellence le président de la république na gestuwaat département de Koumpentoum ci ay poste de responsabilité. ci Koumpentoum bëgg itam ñu daal di leen a gestu indil leen benn commission boo xam ne dina tax ñuy mën a am ci anam yu gën a gaaw carte d'identité carte électeur laata kon ñuy yegg ci élection ngir xëccoo gàng naay njiitu réew ci atum 2024 fii leeg ñaari at.